أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين عونك يا مهين وبك نستعين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel te di leen ñaanal tawféex ak fu ngeen mën a nekk. mbokk yi ñu dikkaat ak yéen ci seen émission bi ñu leen di amal muy daxwatul xaq fii sunnati xayral xalq. tey ñu dellusiwaat nag bu baax ci waxtaane li nga xam ne moom lañu sunu boroom subhaanahu wa taala boole muy mbokkoo gi ñu ab yàlla boole. sunu boroom tudd ko fu bari waaye nag lan mooy mbokkoo gi mu séddalikoo ci ñetti xaaj. waaye gi tax ñuy wax ak mbokko dëgg mooy jullit ak mbokkum jullitam moo tax ñuy wax dëgg-dëggi mbokkoo. moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala di wax ci aaya ba innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha laxalakum turhamun. foofu yàlla dafa woo jullit yépp innamal mu'minuuna jullit yépp la woo jullit yépp daan leen ixwatun ay mbokk ngeen. kon nag mbokk yi lu fi jar boddente lu fi jar bàyyente lu fi jar yéenente lu dul jàmm lu ci jar njëkkalente lu ci jar xëccoo na ngeen xam ne jullit bu nekk jullit mooy mbokkam. kon na ngeen defar seeni diggante fa aslihu bayna axawaykum na ngeen defar seeni diggante comme xam ngeen ne jullit bu nekk jullit ay mbokkam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen defar suñu borom nee na ngeen defar seeni diggante fa aslihu bayna axawaykum. waaw rafetal ko sàmm ko wormaal ko wodd ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan wax saxaaba yi naa leen na ngeen xam ne bu kenn tuubee ba dugg ci diine yi bis ni ki tey na ngeen xam ne kooku seen mbokk la. seen alalama seen lu ngeen yor ci àdduna yéen a ko bokk. yéen na ngeen mel ni dafa mel ni yéen a bokk ndey ak baay. waaw man ngeen a bokk lu ne na ngeen xam ne bis ni ki tey kon tàqali ko amatul ndax dugg na ci yéen lahu maa lanaa wa alayhi maa xalaynaa. kon jullit bu nekk jullit mooy mbokkam. ginnaaw nee na ashadu an laa ilaaha illa dugg na ci diina ji rek bis ni ki tey nag na ngeen jël na ngeen def ko na ngeen ko def ni ngeen def seen bopp. yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la doon jàngal saxaaba yi. kon jullit bu nekk jullit mooy mbokkam. mu ne wattaqullaha te ngeen ragal yàlla laalakum turhamun ngir yàlla yërëm leen. allahu akbar. mbokk yi buur bi subhaanahu wa taala ndeke danga koy ragal moom yàlla ngir mu mën laa yërëm. mbokk yi taqwaalu lu am doole la ci nit ki. sunu gaa yi baaxee dañ daan ñaan sax seeni karaama suñ borom defal leen ko muy fawaidu taqwa mooy ragal yàlla ju mat sëkk. ndax ragal yàlla rek nga mën a def suñ borom yërëm la. nga ragal yàlla suñ borom subhanahu wa taala yabal mboolem koo xamante ni ji melul ni yow daf lay ragal. suñ borom wax na ko suñ too wax na ko ci masalik faxi suma taxaf illaa akal ahad yaxafka min xawfika kulli ahad. saa boo ragalee yàlla rek lu dul yàlla subhanahu wa taala daf lay ragal. kon mbir yi mi ngi defaroo ci ragal suñu borom subhanahu wa taala. kon nañu bokkoo boole suñu bopp muy benn. jullit du ŋàññi moroom mbokkum jullitam du xeelu moroom jullitam du ko wax lu mu ko war a wax waaye du teg ab deram ci lu mu ko war a teg.
alalama jikkoom na mu def ci ak mbaax lam yor lépp lam ci war a jiital mooy mbokkum jullitam. kon nañu bàyyi xel ne nit ku nekk na nga bëgg nit ñi ànde kook yow na nga fexe ba ànde koo ak nit ñi. jàppal ne lépp suñu borom daf ko tënk def ko ci nit ñi. kon bu kenn jàpp ne kenn moo gën kenn te ëllëg jotul gën ci suñu borom subhanahu wa taala la ëllëg yomal xiyaam boo sa mbokkum boo duggee aljana tabbi sa morom duggut ne ci biti ci ngay doog a xam ki diw moo gën wala kii gënut. kon loolu nekk na loo xam ne nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. kon nañu xam ne yàlla daf ñu boole ngir ñu mbokkoo ci yàlla boole ñu nekk ay jullit suñu borom subhanahu wa taala boole ñu ngir ñu nekk benn. kon nañu ko sàmm nañu ko fonk xam ne waxe suñu borom la lu màgg la amul jenn wax joo xam ne moo féete kaw waxe suñu borom subhanahu wa taala te jëfe ndigal yàlla yi réussir boo ko defee da ngay am réussite waaye soo ko wàccee da ngay dajeek safaan ba yàlla ñu ci yàlla musal. ki lañ ko doon defal seen bokk Sidil Muxtaar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.